waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéwal gaa ngi nii yow lañ ko indil boo bëggee ci band yooyu mën ngaa jokkoo ko Baye Sohaibou Diop rajo Daarul Muxti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay bâche à eau di ay bâche yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji mën ngeen a jokkoo ak Baye Sohaibou Diop di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti. mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV am na nu mbégte lool dellu siwaat ci ñaareelu pàcc bi ci li doxoon diggante gouverneur Faidherbe ak Damel Makoddu mi nga xamante ni moo wutu woon doomam di Damel Birima Ngóone Latiir ci pàcc bu njëkk bi xamaloon nañ leen tappale ak war yi nga xamante ni moom Faidherbe def na ko Damel Makoddu ak waa Kajoor ci dëlante boo xamante ni doon na ko sàkku ci Damel Birima Ngóone Latiir muy ñetti poste yu mu bëggoon ngir ñu jaarale fa seen buumu télégraphique bi bàyyi ko Gorée ba Ndar ak aw xal ñu aw yoon bu ñu bëggoon ci booru géej gi loolu ba mu ko sàkkoo ci Birima Ngóone Latiir mu faatu mu ne woon signé na ko Damel Makoddu ni ko déedéet bu ko defoon ma yëkku de sama dooma te bu ma ko tàggoon ma tere ko ko yooyu yëpp ñëw naa ci ak yéen ak néewal doole gi nga xamante ni waa Kajoor néewal nañ ko doole Damel Makoddu ba ña ko toppoon ñëpp ak ña nga xamante ni lëkkaloo woon na ak ñoom Faidherbe xoqutal loon na leen ba ñoom ñëpp ñu bàyyi ko loolu taxoon na mu nangu signé traité boobee waaye ba mu koy signé nag dafa am loo xamante ni warkat bii di Faidherbe
daf ko dugal ca biir traité ba te leerul ma kodd kon ñëwoon naa ci ak yéen ba mu koy wax naan ko la nga xamante ni bii ci yente woon nan ko daal te nga bëggoon ko muy ñetti poste yooyu ak xàll wa loolu moom lay nangu waaye leneen loo ci yokk duma ko nangu te it na la wóor ni leetar bi mooy leetar bi mujj bàyyi ko ci man jëm si ci yow loolu nag boo ko mënut njëkk naa maa ngi lay xaar kon bataaxel boobu Damel ma kodd bind Faidherbe mooy wane ni moom Damel bi ak waa Kajoor ñoom ñépp ànduñu ci loolu nga xamante ni Faidherbe bëgg na ko def ci seen réew mi di Kajoor loolu tax na jàkk nañu ngir jël ay ngànnaay ngir delloo ci dëgg dindi loolu nga xamante ni Faidherbe bu def na ko day jar nag ñu dellu si ci lew yooyu nga xamante ni Faidherbe bu fexe na ba ci traité bi mu wax ni Damel nungu na ngir jox ko bàyyee ko tubaab yi muy lu ci mel ni gànjool googu nga xamante ni dafa daan génn ci xorom ci at mu nekk dafa takku lool jandeer itam li tubaab di wax ay palmier dafa bari lool ba tax na ñaari barab yooyu dafa daan jóge cim koom bari woon na lool te doon dugg ci nafak Damel tasaaroo ci koomum Kajoor ak ña ko dëkkee ndax moom Faidherbe moo wax ni xoromus gànjool si daana génne at mu jot 50,000 francs ci ab xaalis te 50,000 yooyu 10,000 yi moom lañu daan jox Damel yooyu nag daa munta jot àqi Kajoor ci teg loxo di Faidherbe bu teg loxo gànjool googu xorom si di génne ñu bëgg di jox Damel 2 junni ñoom ñu jël juróom-ñetti junni te moom Faidherbe bu wóoroon na ko ni Kajoor ci boppam Damel moo ko yilif di kilifa gi waaye taxul woon nag Damel am sañ-sañu jaay ci benn xasab ci suufus Kajoor xanaa kay
ñu jaay leen doole jël ko ngir aar seenum yaxantu seeni comptoir commercial maanaam Damel amul sañ-sañu jaay ci mètre ku ca bëgg a jël dara ci leewu Kajoor wi nag suufus Kajoor si xanaa da nga leen di jaay doole kon li tubaab di wax mauvaise foi ñàkk dëggu Faidherbe ba aku mën a waram dafay feeñ ci aw doxalinam lan la Damel Makor def dafa wut ay ndaw ñu dugg biir Kajoor ngir yëgal waa Kajoor dogal yi nga xamante ni Faidherbe bu jël na ko ci loo xamante ni ay wor la mu siñente woon ak moom gannaaw bi la ci dëxëñ dugal ci loo xamante ni bii waxante wuñ ko woon mu ne leen nag yéen waa Kajoor gis ngeen lii nga xamante ni Faidherbe bu def na ko kon nag dama bëgg ngeen waaj ngir ñu jàmmaarloo ak moom teg ci sunu bakkan Ganjool gi nga xamante ni bii ñoom mel nañu ni ànd ak tubaab bi moo leen gënal ba tax na waxoon naa leen ko ñoom fa faloon muy nijaayam moom Faidherbe moo ni woon waa Ganjool bu leen ko déglooti bu leen ko nungul génne leen ko Ganjool ba Ganjool ànd ak tubaab yi loola tax tubaab yi ñime ba def ko ci traité bi ni Ganjool ñoo ko yilif léegi xorom sa ak la cay génn yépp ñoo koy moom Damel Makor du daal di joxe ndigal ñooñam ni leen nag songu leen waa Ganjool ñoom ñi nga xamante ni bii nangul nañu tubaab yi songu leen nungu leen lu ngeen man ci seeni alal ñoom waa Ganjool ni leen poste yi nga xamante ni bii mooy poste tubaab yi itam songu leen bu ci mel ni ba nekk Mboro loolu mooy wane ni Damel Makor su fekkoonte ni meenam da doon géej ci biir Kajoor ba Kajoor gépp jàppale ko kon la mu bëggoon ci Faidherbe bu dana ko am te li Faidherbe bu bëggoon moom du ko mën a am bi muy waajal loolu nag gouverneur Faidherbe bu na mu defoon ba xoqtal naari tracé ak ñu ne ko waroon na jàppale Damel Makor yëpp tàmbaliwaat naa wër ci kilifa yi ñu leen fexe leen ba Makor mi ngeen folli ko fexe leen ba bu ngeen ko follee ngeen fal koo xamante ni
li nu bëgg dana nu ko defal. ma ko di itam wax waa Kajoor la Buur Siin waxoon te mooy ni waa Kajoor seen gerte bu leen ko jaay tubaab yi. bu doon jël seen gerte wala lu ñor ci seen mbay di ko yóbbu Ndar di leen ko jaay. loolu tàmbali woon naa feeñ fa fee ca Ndar. dameel ma koddu wut na ay rek ñu dem ci yoon wi nga xamante ni moom la nu loon tubaab yi te mooy xàll wi yaxantukati tubaab yi di jaar ngir ñu xool ba xam seeni mbir a ngay dox wala déet. mu daal di wut xarekat yu bari dajale leen Ngigis ak Mexe. beneen xare bi mu yebal leen ñu jëm Jatti. la mu leen sant nag mooy yéen ñooñu nekk Ngigis ak Mexe na ngeen xool xàll yi ba xam ndax am na soldaar yi tubaab yu bàyyi koo Gore ñii di ñëw jàppale ci tubaab yi wala déet. ci juróomi fan ci weeru mars atum junneeg juróom ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak benn le 5 mars 1861 ci la ñaareelum songu mi Faidherbe bi songu Kajoor tàmbali. soldat yi ne woon Ndar muy garnison bi Faidherbe bu dajale na ci junni soldat ak ñaari téeméer 1200 hommes. bi ñu ñëwee ba Lumpul pàcc bi nga xamante ni Faidherbe bu moo ko jiite bàyyi ko Lumpul jëm Ngigis. Ngigis ki nga xamante ni mooy Dëblëg ma koddu mi dameel. bi muy jëm si Ngigis dëkk bu mu romb rek ab gent fa des. ak ay dëj ndax dëkk yi mu jaar yépp te ni dëkki ceddo lañu dañoo ànd ak ma koddu dëkk yooyu yépp Faidherbe bu lakk na ko. kon fu mu romb dëkk bu mu romb rek bàyyi na fa dëj ak ab gent ndax lakk na dëkk bi. nee na 20 fukki dëkk ak juróom lakk na ko doora songu Ngigis lakk ko ak Mexe.
la fa newoon ci alal itam lépp jël nañ ko. képp koo xamante ni jàpp nañ la nga yoroon ngànnaay doon jàppale Makoddu dañ laa taxawal rek ci ndigalul Faidherbe dóor la bal nga daanu ñu jàll ci keneen taxawal dóor bal mu daanu. te li xewoon jamono jooju mooy kenn ku ne da nga fexe ba am sëg mokk doom yi ak fetal donc dëgg yee koy defar. ñu doon leen wooye ay volontaire ñoom fu ñu déggum xare rek dañuy dem ànd ca xare ba ngir lañ jëlee ca xare ba tubaab di ko wax butin buñ koy séddale ñu sédd leen. xare looro ba volontaire yooyu bari woon nañ ci lool ànd ak tubaab yi waaye bii yoon volontaire yooyu nga xamante ni ñoom dañoo yor seeni ngànnaay rek amaana sax Faidherbe la ñu bëggoon a jàppale ci xeex bi kuñ ci gis nga yor ngànnaay rek xamuñu ndax ab volontaire nga bu bëgg a ànd ak tubaab bi wala kuy jàppale Makoddu kuñ ci gis rek jàpp nañ la taxawal la dóor la bal nga daanu. te bari waan na ci ñoo xamante ni même bu xare amut it tàmmoon nañu bu ñuy génn dañuy yor seenu gàddu seenu fetal waaye ñoom ñooñu ñëpp kuñ ca gis rek dañ laa daal di taxawal fetal la nga faatu. fetal bu ni ndagam mënunoo xàmmee ñu yor fetal yi ku ci ànd ak nun ak ku nu ci ak ku ànd ak Makoddu ku nu gis nga ànd yoruk fetal rek nan la fetal nga daanu. mbokk yi kon ñaareelu pàcc bi ci li waral xareb Jatti bi fii lañ koy yemale leen dig daje ci ñetteelu pàcc ba. di nuyu waa Kipango yi Kipango cosaanu Sénégal di jébbal nuyoo bi Baye Cheikh Gaye Kipango sàmm sunu mbatit ñu di ko jébbal sëñ Ablaye Cissé Saa Wolof. di nuyu Kipango ñi safoo Xam Sam Réew TV ci Facebook bi waaye fàttewuñu itam sëriñ Bamba Mbeng sëriñ Basiru Fall ci Kipango support Xam Sam Réew ca Amérique. mbokk yi kon dañu leen di sant di leen gërëm di nuyu sëriñ Abdou Aziz Ndiaye sëriñ Maxtaar Akim Diop moom sëriñ Basiru Diop moom no sekk joli moom Lat Joor Ngoone Latiir di nuyu sunu doom Sëriñ Maodo Diop di ku nuy safoo. kon abonné leen ci seen chaîne bi ba vidéo buñ dugal ngeen am ko di bëgg vidéo yi te di ko tasaare. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm dig daje ci ñetteelu pàcc bi. mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a
def ndox. bâche yoo xam ne sur mesure la. am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax. 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres. quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll. bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex. wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd. bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom. wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd. am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd. képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéwal gaa ngi nii yow lañ ko andil boo bëggee ci bandi yooyu mën ngaa jokkoo ko Baye Souhaïbou Diop rajo Daarul Muxti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay bâche à eau di ay bâche yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji mën ngeen a jokkoo ak Baye Souhaïbou Diop di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu gabang boole koog baraama siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gën a lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll fuuta tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar